94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñi ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar ma ñëwati ci lamb ji ubbeeti na voilà nit ñi moom dañoo gaaw a fàtte xam nga mbëri moom li tax nit ñi mare leen mooy ba ñu demee palais di feccal Macky Sall man doon feccal moo tay nekkatu fi voilà gars yi nag soo dee wax dinaa bul fàttali ah kay danañ fàttali ndax dafa am ñoo xam li tax ñu bàyyi làmb bëggatuñoo dégg ci làmb dara bëggatuñoo commentaire ci làmb mooy jëf jooju noonu voilà bàyyi fi sénégalais yi nga xam ne ñoo leen di topp saa su nekk léegi aywa bu fekkoon Macky Sall tàkkan kay léegi jëratul ngeen di bëre man ngeen a dem topp ji Macky Sall mi ngeen doon feccal pale voilà mi ngi noonu lii yëpp doon lañ leen ko wax lii yëpp ay audio yoo xam ne doon leen ko wax mais daw leen ko gis daw leen ko dégg voilà yéen na seen i poste di diis rek loolu la woon voilà beneen bi ci des tamit nag dégg nañ benn audio boo xam ne dafa fuité mi ngi ci internet bi ñu naan Balla Gaye la ak du Balla Gaye ñenn ñi naan deep fake la deep fake ma loo xam xam nga gars yi moom loo wax léegi ñu la deep fake voilà deep fake la wala du deep fake en tout cas daal maanaam reprendre yi nga xam ne gars yi dañ koy reprendre audio boobu noonu di ko dugal ci seeni site en tout cas Balla Gaye la wala du Balla Gaye xam naa ne daal Tapha Tine mi nga xam ne ni moom lañ gisoon démb yaakaar naa ne Tapha Tine moom xale la tam na doole voilà bu fekkee comme noonu ma ko waxee ci audio bi doole moom dëgg la gars yi nag dañ naan Balla ngay delloo avance bàyyi ma entraîné ba ci kanam loolu dégg nañ ko ci audio bi Balla dafa mel dafa ruux delluwaat ginnaaw voilà Tapha Tine nag mbërum bawal yi la yaa ma gën a xam bari na doole te njool la waaw ku bari doole la macha allah yal na yàlla def cat waaye en tout cas daal lu ci mën a am mooy voilà audio bi moom bari na ñu ko gëm bari na ñoo xam ne gëmuñu ko voilà mi ngi noonu am na ñoo xam deep fake lañ ko jàppee xam nga deep fake moom léegi adduna bi ak artificiel bi nga xam ne nii voilà gars yi dañ koy jëfandikoo ya ci aju naanaam ak montage yeeg yooyu gars yi lu nekk mën nañ ko waaye nag voilà audioom la wala du audioom daal loolu daal moom wax dëgg yàlla mi ngi ci internet bi daal di circuler voilà ñenn ñi ngi ci commentaire kenn ku nekk ni nga ko commentaire kenn ku nekk ni nga ko gisee mais en tout cas daal bu fekkee Tapha Tine min gis dem moom ak Balla Gaye moom yaram yi moom bokkul vraiment voilà kay njool la taxale la am na doole lool yaram mu dëgër la yor macha allah voilà bu dee Balla nag yaa ma gën a xam moom xam nga ci defet lay jógee voilà wax dëgg yàlla mënoon na waaye est ce que mën na ba léegi loolu problème bi voilà lu ci mën a am nag mooy sénégalais yi moom tàqaleele ak bëre moom xam naa du yomb mënoo leen la wax dara ba mu dugg ci seen nopp yi parce que fii mere woon nañ bëri lool man jàppoon naa ne làmb ji bu ubbee doo fa gis kenn waaye gis nga ko tey la làmb ji gën a fees kan yéen bëri bay ba ngeen gën xam bu baax a baax fi ngeen teg seen tànk bu baax a baax parce que wax dëgg fa yàlla sénégalais yi ngeen am sénégalais yi yéen lañ am voilà kon da ngeen a war a nekk ay nit voilà politique kenn warul leen ci di déggati wala bu leen ci fësalati seen bopp loolu mooy dëgg ab influenceur boo ko doonee daa am foo war a yem voilà yow moomatoo sa bopp gaa yee la moom voilà moo tax nit ñi mere woon leen ba nga xam ne am na ci ñoo xam ni ba léegi ba fii may waxee yow ne daan nañ seetaan làmb waaye bëggatunoo seetaan làmb ndax jëf jooju ngeen jëfoon rek voilà ak jëf ji nga xam ne Modou Lo tamit jëfoon na ko fi moo tax gars yi baree bari gedd làmb nu ngootunoo xool làmb waaw ba fii may waxee yow nii waaye nag am na ñoo xam ne moom duñ xool loolu noonu voilà dañuy wax ne maanaam làmb lañ leen toppee buñ nekkatu ci làmb pare nañ ci ñoom loolu la voilà